أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك وحبيبك ورسولك النبي الأمي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخلفائه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mel na ni kaddu yi du gudd insha allahu taala ndax kaddu yi ñu jot a taataan léegi ci monsieur le préfet Hadji Mamadou Gueye ni mu ko ubbee woon ak ni mu ñu ko tëjale léegi doyoon na sëkk waaye nag sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér ni ku santul nit yi doo sant yàlla mu mel ne kon cant yëpp rek bu ci mënti jib day delluwaat day ànd yëpp delluwaat ci suñu borom subhanahu wa taala kon lu mënul ñàkk la delluwaat yëkkati kàddu gi ci ndigalu xalifa bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadinil Mansour xafidahu llahu wa ataala umrahu wa ayadahu wa nasara ak mbooleem rakkam yu baax yi topp ci gannaawam ak njaboot gi yëpp ñu mën ci tudd Cheikhul Xaaji Malick Sy Maodo bu alxaaji Abdoul Aziz Dabakh ak i rakkam Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz Dabakh ñu gën ko miin ci Njool Fuuta te mu amee daara ji ak rakkam yim ko bokkal yëpp ak njaboot gi yëpp te ñun ñëpp ñu ngi ci biir insha allahu taala nuyuwaat ci turu xalifa bi monsieur le préfet Hadji Mamadou Gueye fay ko nuyoo delloowaat ko ay ziar félicité ko bu baax a baax a baax ci taxawaay bi ak taxawu bi ci mission bi nga xamante ni ci ndigalu président de la république yàlla yëkkati na ko jaare ko ci moom mu jaar fi mu war a jaar ba agsi ci yow nang ci war a taxawe nga taxawe ko ak njaboot gi nga bokk àndal liggéey bu tedd bu sell bi ñu nuyuwaat la bu baax nuyu monsieur le sous-préfet Hadji Mamadou Wade ziyaara ko moom itam bu baax a baax a baax nuyu monsieur le maire Hadji Modou Fall di ko ziyaara moom itam ak mbooleem chef de service yi nga xamante ni yàlla dogal na bi nga lancé appel bi ñoom ñëpp ñëw nañu wuy si woote bu tedd bi ci barab bu tedd bi di Jaksaaw bàyyiwuñ ci kenn masawu leen coono ñoom itam bu baax a baax a baax am mbégte itam ci seen teewaay ndax olof dinay wax ni benn loxo du tàccu ki soxlawul ndimbal ni ko Cheikh Abdoul Aziz Dabakh daan waxe soxlawul wéttal kenn la ndax wéetul moo tax mooy yàlla subhanahu wa taala dinaay dégg ci Serigne Maodo Sy Dabakh muy wax ni ku dul yàlla rek soxla nga ndimbal yàlla nag soxlawul ndimbal moom mu ne mbindaafoon bu ne soxla nga sa mbokk tàllal la loxoom nga tàllal ko sa loxo ngeen bokk téyante bu dëgër jàppante jàppalante kon ci cadre boobu moo ñu fi tax a daje waaye nuyu itam jël nuyoo yu tedd ak i ziyaar teg ko ci loxo suñu doom suñuy sëriñ waaye ma tudd ci alxaaji Malick Sy Maodo bu xalifa bi Seydi Aboubacar Sy Mouhamadinil Mansour ak rakkam yu mu ko bokkal yépp te ndax mbir mi seen mbira ñun dañ fi newandi rek ci ndigalu kilifa yi waaye mbir mi yëpp ci seen loxo la nekk insha allahu taala nuyu kilifa yi fi teew ci muqaddam yi ak suñu mbokku taalibe yi bàyyiwuñu kenn ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan yàlla bés bii ñu jublu muy gàmmu Fass Jaksaaw yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm ni ñu ko daan defe rek waxtu wu jublu see ni ko Papa Moulay Abdoul Aziz Diop waxe sànq lii mbaaxu préfet la de ñun ñëpp dañu waroon dem àndandoo mobiliser wu dem wuy ji wooteem ca préfecture bu Tivaouane waaye am mbaax ak li calendrier di chargé yëpp mu mobiliser wu ànd ak kilifa yi chef de service yi ñëw fekk ñu Jaksaaw seen mbaax la ñoom waaye ñun duñ ci dara ku la defal njëkk nag ak teraanga faw war nga yëkkati baatu jërëjëf wala jërëjëfati ni ko Serigne Abdoul Aziz suñu kilifa gu baax nga daan nettalee ni Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu daan na wax ni baat bu gàtt la muy baatu jërëjëf waaye ku deful dara du ko dégg
kon monsieur le préfet jërëjëfati ñu ngi jëlaat tamit ay nuyoo yu tedd di ko teg ci sa loxo yu tedd yi mu jaar fi mu war a jaar ba agsi ci monsieur le gouverneur de la région jaar fa mu war a jaar ba àgg ci ministre de l'intérieur jaar fa mu war a jaar ba àgg ci premier ministre àgg ba ci njiitalu réew mi di son excellence monsieur le président de la république ak mbooleem membre gouvernement bi. dinaay faral di wax ni toujours te ci lay tëje sama kàddu soo faree di faral di wër di dox léeg-léeg di nga mën a seetantal bu baax a baax a baax foo réew moo dem am na état bu fa yàlla samp état bu nekk ba fa la yàlla samp la nga mën ci jàppale sa askan yaa ngi koy def waaye yéen gàcce ngalaama ci ni ngeen bàyyee xel askan wi ak ni ngeen di saytoo seeni mbiru biir ak biti ngir jàppale leen ci ba ñu am réussite fa tabarakallahu yàlla def na événement bi mi ngi bokk ci xadara almalikiya xew-xew yi bari na waaye tamit bu ñu seetloo seetantal gi xam ni gàmmu Fass Jaksaaw xew-xew bu yàlla barkeel la incha allahu taala ndax li fiy daje ci ay mbindaafoon li fiy daje ci ay jaamu yàlla ak i bokk ak i soppe ak i wëllëre dara waralu ko nag ngir wooteel màggal ak waxtaane histoire Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam góor gu baax gi fi nekkoon di Cheikh Abdoul Aziz Dabakh amoon ci yéene ba waxal ko boppam daan na def itam léeg-léeg même bu ko fi gàmmu Tiwaawan fekkee dina dem ndokkale njaboot gi wéttali konte ak ñoom barkeelu ak ñoom dellu siwaat fii ci Jaksaaw la ca des mu mottule ko fi kon yéeneem ak bëgg-bëggam ak i niseram ak i mébétam mooy wéy ilaa yawmina haza yàlla nañu yàlla wuutu fayal ñu ko ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fayal ñu mbooleem suñu kilifa yi nga xamante ni suñuy maamu leer lañu nekkoon fi démb nekk fi tey itam ndax lii lépp ci résultat seen liggéey la bokk fa tabarakallahu ñaanal bu baax xalifa bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadinil Mansour gudd fan ak wér ak kattan ak wérle ak mucc ñaanal ñaan googu mbooleem mbokkam yu baax yi nga xamante ni bokk na ko ak ñoom seq ëttu këru diine ji buñ ci tuddee Serigne Mouhamadul Muntaka Mbàkke ca Touba ak kilifa yi ci des yëpp ñëpp duggaale nañu noonu itam lañ koy ñaanale suñuy ay autorité yàllaa leen tànn teg leen fi fa tabarakallahu liñ leen di ñaanal mooy lépp loo xamante ni ay mébét la ak i niser ak i yéene ci taxawu réew mi taxawu ñi dëkke réew mi ak ñi réew mi dëkke ci seeni benke ñekke ci seeni bëgg-bëgg yëpp yàlla na leen ko yàlla yombalal waaw def nag mention spéciale ci mbooleem chef de service yi seedeel ko monsieur le préfet ak monsieur le sous-préfet ci seen taxawaay même lu dul gàmmu Jaksaaw lépp loo xamante ni bëgg teef la koo ci consulter ci ñoom ci saa si di nga yëg présence am taxawaayam ak jàppaleem la ci loola ba yàlla sottal lépp kon amel nañ leen cant ak ngërëm ak njukkal yàlla na leen yàlla fay préfet jërëjëfati yàlla na la yàlla gunge ci mission bi ba defal la ci lu gën a kawe say njort te mu ànd ak nag yéen ñëpp yàlla defal leen ay promotion def ko ci zahir def ko ci baatin seedelaat la tamit taxawaayu monsieur le maire Hadji Modou Fall ci commune bi ko yàlla dénk waaye ma ni ci askan wi ndax mbaax du yem rek ci li nga xamante ni moo la entouré wala moo la concerné mbaax dëgg dafay matale moom nag mi ngi ci anam boobu ci waxtu wu ne ci saa su ne ci jamono bu ne moom itam lépp loo xamante ni bëgg teef la di sàkku teef boo fëggee buntam baa nga woo ko téléphone ci sa boo moytuwul sax balaa sa appel a àgg moom mu wuyu la ci li nga xamante ni moom nga doon sàkku comme ni ko papa Abdoul Aziz Cheikh seede ci monsieur le préfet dafay neex lool ci njaboot dara ne la salaamaaleykum nga gàg ci bëgg ku la gàgganti gannaaw yàlla yaakaaruloo lu dul kilifa gi dox sa diggante ak sa borom nga ni ko kar allo mu ne la waaleykum salaam ànd ak yow jàppale la ci loola santaat nag xarit yi ak mbokk yi wëllëre yi yëpp ñi teew ak ñi bëggoon teew te am ngànt beral nuyoo spécial waa presse bi ni ko préfet waxee léegi sant leen gërëm leen massawu leen félicité leen ñaanal leen yàlla na leen yàlla dollee jàppale te may leen ay moyens yu doy
te mu ànd ak protection ànd ak wér ak wérle ak gudd fan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàddu yooyu lañ doon tëje rek fa tabarakallahu dama naroon sax yëkkati kàddu gi jox ko Cheikh Al Hadji Malick Maodo moom mu tëje ko fa tabarakallahu ñu ngi jégguluwaat ñëpp préfet dellu di santaat di fa cantiyam ak ngërëm ñun fa la ñuy tàmbulee waaw bëgguñu bokk mukk ci ñuy xarab baaxul man lam yaskuri naasa lam yaskurillah moom la ñu ubbee sant itam monsieur le maire Hadji Demba Diop Sy amoon na yéene teew te teew na yebal na fa tabarakallahu njabootam di ay collaborateur am ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom nekk ci sur le terrain guddi ak bëccëg bokk ak moom liggéey bi fa tabarakallahu loolu moo doon kàddu yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xanaa ñu bokk tàllal loxo yi ñaan jàngaat fatiha ñëpp ñu bokk jàng fatiha bokk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñeenti yàlla tiif ñu def juróom-ñeenti yàlla xiifu jaamoo ko yàlla sante ko jaamoo ko yàlla sante ko ñaanal réew mi ñaanalit réew mi ñaanal ñi yàlla jël réew mi teg ko seen loxo ñaanal ñi yàlla jël réew mi teg ko ci seen loxo lu ñuy ñaan kaaraange wattuk yàlla mucc bennoo ci xol yi mission yi nga xamante ni yi nga xam ne yàlla gàll na leen ko yàlla yàlla yombalal te jàppandalal leen ko te nekk ci seen wéttal ba fu ñu bëgg ba fépp fu ngeen bëgg yóbbu réew mi ci ndalte ci wàllu économie wàllu social wàllu politique wàllu sécurité waxuma sax réew mi waaye ba ci sous-région bi yëpp ak adduna yëpp yal na leen ci yàlla dimbali ñu bokk jàng loolu suñu paree nag suñu noppee nag ñu ngi ñaan rek ku yàkkamtiwul tey xam naa ne jour ouvrable la waxuma la loolu de. li ma wax lan la. tey bésu liggéey la. loolu laa dégg. wax dëgg yàlla. waaye am na lu ñu doon préparé. te farata la. surtout ci njaayeen yeeg njóobeen yi ak kalkundaay yi. waaw ñu jëfandiku rek. bu ñu paree nag. préfet moo ñuy ñaanal. waaw moo ñuy ñaanal. préfet yaay ñaan ne na. ñu daal di delluwaat ci liggéey yi. yal na yàlla barke lépp. waaw fatiha jàng fatiha julli ci yonent bi ñu julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñeenti yaa latiif ñu teg ci juróom-ñeenti yaa latiifu juróom-ñeenti yoon Hadji Malick tëjal ñaan gi nangu ñaan ma Maodo ngi tëj وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بجاه سيد النبي وعلى الشهود منبع كل فضل وجود آمين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا شافع ورجاء البرايا يوم مزدحم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله آمين يا رب